بسم الله الرحمن الرحيم بسم الإله مجوك ngir teeru bis bi ma saf bis ba yeyoo way ba géex mooy màggaluk Tuuba bismil ilaahi ma jug ngir teeru bis bi ma saf bis ba yeyoo way ba géex mooy màggaluk Tuuba bismil ilaahi na ngeen jug teeru bis bi nu saf bis ba yeyoo way ba géex mooy màggaluk Tuuba mooy bis ba tax tey ku ney des bis te deefu la caw bis boo fi dégg dafay waaj màggaluk Tuuba ndegam solos bis bi daf laa réer ci téere yi tey teewlu ma kon tey nga xam luy màggaluk Tuuba mooy bis ba tax tey nga tal yor téere yar sa sikkim dinaan sawar gaag di diingat gor ya jëm Tuuba mooy bis ba tax tey nga tal yor téere yar sa sikkim dinaan sawar gaag di diingat gor ya jëm Tuuba lu jiitu bis bi ku daa bañ noon bi xëy na ko rey ku féex ci diineem na fonkaan màggaluk Tuuba lu jiitu bis bi ku daa bañ noon bi xëy na ko rey ku féex ci diineem na fonkaan màggaluk Tuuba ki tax nga tax soo amee jom war nga koy taxanal ki tax ñu tax ab bisam mooy màggaluk Tuuba 18 ci weeru safar mooy bis ba Ahmaduna génnoon dajeek noon ya daa bañ nit ñi xam Tuuba 18 ci weeru safar mooy bis ba Ahmaduna génnoon dajeek noon ya daa bañ nit ñi xam Tuuba ngir yàlla ak sun ndimbal rekk moo taxoon mu la xas dëddu njaboot geek ña daa jaayante fii Tuuba ay ati at la fa def at mu ne ñuy gën a ful na toom ya ngir bañ mu del seeg ndam ci biir Tuuba moom rekk a dem delsi maslaawul te saalitu nit te yiwéy di wax la mu daa wax bam jugul Tuuba إلهنا يا نصارى جل عن مثل توبوا له واتركوا التثليث تدم Tuuba moo bari ndam te ndamoowul lan yàlla la gis diglul ma wax bam ñëwee lam sant waa Tuuba moo bari ndam te ndamoowul lan yàlla la gis diglul ma wax bam ñëwee lam sant waa Tuuba ndigal la mooy daf ni woon saam mbégte kum di sa mbég bu bis bi delsee te bis baay màggaluk Tuuba nang ma ci sant lewaat buur yàlla kon lu ma am ci tukki bi bokk koog yow cey borom Tuuba ku am ginaar wala xar baa nag ba jàpp giléem bum naw te bum xeeb na dundal màggaluk Tuuba ku am ginaar wala xar baa nag ba jàpp giléem bum naw te bum xeeb na dundal màggaluk Tuuba billahi kii moo di baa nafañ bilaa dararin moom rekk a sonnoon ba am añ jox ko waa Tuuba mboolem teraanga yi ak xéewal yi moonu ko may sant le kook sant koo war kon ilaa Tuuba mboolem teraanga yi ak xéewal yi moonu ko may sant le kook sant koo war kon ilaa Tuuba ku leblewul war a fay kuy gor bisub faya ngi nañ wëq gaal yi te màggal màggaluk Tuuba nun jekku nan màggal ko rekk a ci des nañ def ba def luñ mënul ngir màggaluk Tuuba safar la nit di raweg maasam ku yewu te xam ciw gàmmu lay door di waajal màggaluk Tuuba safar la nit di raweg maasam ku yewu te xam
ciw gàmmu lay door di waajal màggalu Tuuba la in shakartum ko koy tafsir te bëgg mu wér 18 ci weeru safar waajal te ñëw Tuuba la in shakartum ku koy tafsir te bëgg mu wér 18 ci weeru safar waajal te ñëw Tuuba kon danga gis la zidannakumu jëbu wér añub safar dafa teew lii wër na waa Tuuba di bernde ñaar fukki fan at mu ne ngay gën a man doo perte doo daanu yéem naa màggalu Tuuba di bernde ñaar fukki fan at mu ne ngay gën a man doo perte doo daanu yéem naa màggalu Tuuba moo jara miraasu moo jar dox Gabon ba Bawal xawma ci duniyaa lu jar màggal si woo Tuuba bis la bu ñuy sante tey ziyaare Ahmaduna jullit ñi bennoo di dundal diine biir Tuuba bis la bu ñuy sante tey ziyaare Ahmaduna jullit ñi bennoo di dundal diine biir Tuuba mbokk ya jokkoo ñe di wëllëre ñëw dajewaat koom-koom bi yépp di dox ci màggalu Tuuba murid ya jël seeni kër jox gan ña kenn du xatal bernde ya gëndoo ku ne yéem màggalu Tuuba loo gis ci bernde ba ko yéem far leneen ne jalañ rawdu rayaahiin di berndeel ruux ya ñëw Tuuba loo gis ci bernde ba ko yéem far leneen ne jalañ rawdu rayaahiin di berndeel ruux ya ñëw Tuuba kàng foore yépp daje ñuy jàng ay limi lim ci alquraanul karim ngir màggalu Tuuba ahlul qasida ya ñoom ñéppay daje di durus ñuy yëkkati daaj di neexal màggalu Tuuba ahlul qasida ya ñoom ñéppay daje di durus ñuy yëkkati daaj di neexal màggalu Tuuba Baay Faal ya rakkaaju seen zikar sa jolli ca kaw ñuy daanu leer ak a wax jaajëf borom Tuuba mbégum sëriñ baa ngi mooy sun mbégte nañ ci taxaw teeroo ko mbég gunge ko mbég ngir borom Tuuba mbégum sëriñ baa ngi mooy sun mbégte nañ ci taxaw teeroo ko mbég gunge ko mbég ngir borom Tuuba mbégum sëriñ baa ngi mooy sun mbégte nañ ci taxaw teeroo ko mbég gunge ko mbég ngir borom Tuuba te yéen ñi yor zaahirus Tuuba ma fàttali leen ngeen ru sëriñ bi te def ay jéego biir Tuuba nawet bi moo tax ba kenn màggal siwul du lu gën gas leen kanaal yi te leeral yoon yi biir Tuuba nawet bi moo tax ba kenn màggal siwul du lu gën gas leen kanaal yi te leeral yoon yi biir Tuuba ndongali Fallu Ture doon bég di teeru mbégam yal nay mbégum képp kuy waaj màggalu Tuuba bur yàlla dolli sa xéewal Mustafa ki ñoñam li fiig màggal gi di doon mbégtem Sëriñ Tuuba bur yàlla dollil sa xéewal Mustafa ki ñoñam li fiig màggal gi di doon mbégtem Sëriñ Tuuba subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wassalaamu ala al mursaliin walhamdu lillahi rabbil aalamiin